lépp. yaa ko. maa ko gën la lépp. mais fan nga teg loolu. man xale bu ndaw laa yow. man xale bu ndaw laa yow. dara ci. saa yi ngay def borom nag yi ngay dajal de. ah borom nag man géttu nag laa yeew yow. la neexee nga ñëw. yëpp mën naa la ko wax. waaw yow man kii musul dem fii demi-finale sax musul ko fay dem. mais yéen ñaar kan moo ci bëgg combat bi. ah moom moo ko soxla. moo la laaj. moom moo ma laaj. nee na yaa ko yow fu ne. te ku ma ko fenn dañ ma ko wax mu bañ mu waxaat ko mu bañ. tey nag nee na soxla na combat bi waaw dégg naa li mu wax lépp nag. mais bu at bi soufflé comme ñoom daa fa démarré. waxaat na ko tey nee na palmarès boolewu leen lamb boolewu leen moo la ëpp victoire moo la ëppi combat moo la man arbitre sifflé da lay duma ma ne ko ah xam nga booy bis camion lañ koy sottil suuf ne ko yéegal ko mu yéegal lépp mu ne loolu moom bëggaju ko. camion suuf moo ko gën diis suuf dama koy teg fii dox ak moom dem. kon su waxee lii moom ba at bi soufflé dama ko koy wan. ma xale bu ndaw laa te li ma bëgg ci làmb du kii. gis ngeen ne daje ma fat. mosuñoo daje. wala su may yéeg moom lay wàcc moom lay daanu. mu ko ñagas fekk day takk bagaasam jóg fu mu dégg ne dof léegi. waaye foo teg loolu yow yow xam nga ñagas. yow xale bu pare yow xam nga ñagas. man démb laa judd yow. yow xam nga ñagas. maa ni de xamoon ni démb laa judd. xam nga ñagas. waaye yow déggoo lu ma la wax. ñagas du dërëm. mboor bàyyi noonu. bu dos bi bu ës bi. combat yi passé ni mu daan def vite fait pied fait. bii mu combat bi dina mel. déggoo lu ma la wax bu taxawee ma ñëw bu taxawee ma ñëw bu taxawee ma dàq ko jàpp ko. say combat bi passé li la ñàkkaloo mooy da ngaa demee fukk. non man sifflé nga jàpp ne da nga koy génne foofu. yow man ci victoire laa toog. ay victoire laa toog. internet laa mujj a daan yow nga fàtte loolu yow. internet nga mujjee daan. waaw moom mu ñëw nee na day furle. du ma ko wax nag lu ma koy wax moom xam na ko bu baax. bon li ma koy wax mooy lenn bu arbitre bi soufflé na dëggal boppam man liy am ci stade ba maa koy def. ñagas kay day dëggal boppam te ba pare xam nga ni du ñagas dugg na parcelle. saa yi su ma nee la yow su ma nee la booy yi duñ dëgg duñ ma xaar li muy alerte bi may daw booy yi attanuñ ko. tey ni ma la xam loolu man maa la ko wax. tey bébé rek li may daw booy yi attanuñ ma. barki alxuraan Cheikh Tidiane xam na ni booy bu taxawee 5 secondes laa la wax maa ngi moom. 30 secondes la wax moom yow nga ñëw wax. 5 gars yi yéen a ngi dégg 5 laa ko may. ñëwee déggoo ma 5. arbitre bu soufflé arbitre bu xefee rek yéen ñii du ngeen caméra affaire bi. nañ teel a taal man maa leen ko wax saa ba ngeen teel a taal. dem ñëw nag waaw jël dem la jël dem la. ma jaaga mooy soo jor Baye Ndiaye léegi ci biir ci àll bi ci gaawal wala mu yëngal waay seen baay. su leen ma yëngalee wax leen tam mooy mbooy kuy mbooy koy mboy. daa am ñoo xam ne Tiwaawoon lañ jóge waaw ñëw biir Géejawaay waaw di wayantu waaw mbooy way ne leen man deretu baale la fii laa juddoo waaw. waaw dama ne fas boo gis fasoo ko jur waaye si naaru góor ñi la ñuy rawante Dëgg la. wax naa leen ko danaa leen ko wax ma defar micro bi daa xaw a kii. ah. daa xaw a cag waaw defar ko wax ci day leer dama ne Sénégal fii waykat yi ci réew mi ngay góor ngay jigéen mbooy moo la dàq way mooy sa baay man maa ko wax jeex na ma nga réew mi noonu ñu ne muy Sénégal am na mbër mu ñëw. am na mbër mu ñëw de mbër mi ñëw. dama ñëw dañ nga dégg ay noor fi mel ne laal de. waaw gis nga gars yi ko joxe. borom camion suuf yaa ngi borom kaw yow soo yi mais moomu ko jox. palmarès boolewu leen. ñëw maa ko gën la lépp. yaa ko. maa ko gën la lépp. mais fan nga teg loolu. man xale bu ndaw laa yow. man xale bu ndaw laa yow. dara ci. saa yi ngay def borom nag yi ngay dajal de. ah borom nag man géttu nag laa yeew yow. la neexee nga ñëw. yëpp mën naa la ko wan. waaw yow man kii musul dem fii demi-finale sax musul ko fay dem. mais yéen ñaar kan moo ci bëgg combat bi. ah moom moo ko soxla. moo la laaj. moom moo ma laaj. nee na yaa ko yow fu ne. te ku ma ko fenn dañ ma ko wax mu bañ mu waxaat ko mu bañ. tey nag nee na soxla na combat bi waaw dégg naa li mu wax lépp nag. mais bu at bi soufflé comme ñoom daa fa démarré. waxaat na ko tey nee na palmarès boolewu leen lamb boolewu leen moo la ëpp victoire moo la ëppi combat moo la man arbitre sifflé da lay duma ma ne ko ah xam nga booy bis
camion lañ koy sottil suuf ne ko yéegal ko mu yéegal lépp mu ne loolu moom bëggaju ko. camion suuf moo gën di suuf dama koy teg fii dox ak moom dem. kon su waxee lii moom ba at bi suufee dama ko koy wan. ma xale bu ndaw laa te li ma bëgg ci làmb du kii. gis nga ne daje ma fa. mosuñoo daje. wala su may yéeg moom lay wàcc moom lay daanu. mu ko ñagas fekk day takk bagage am jóg fu mu dégg ne dof ngay day waaye foo teg loolu yow yow xam nga ñagas. yow xale bu pare yow xam nga ñagas. man démb laa judd yow. yow xam nga ñagas. maa ni nga xamoon ni démb laa judd. xam nga ñagas. waaye yow déggoo lu ma la wax. ñagas du dërëm. mboor bàyyi noonu. bu dos bi bu ës bi. combat yi passé ni mu daan def vite fait pied fait. bii mo combat bi dina mel noonu. déggoo lu ma la wax bu taxawee ma ñëw bu taxawee ma ñëw bu taxawee ma dàq ko jàpp ko. say combat bi passé li la ñàkkaloo mooy da ngaa demee fukk. non man sifflé nga jàpp ne da nga koy génne foofu. yow man ci victoire laa toog. ay victoire laa toog. internet laa mujj a daan yow nga fàtte loolu yow. internet nga mujjee daan. waaw moom mu ñëw nee na day furle du ma ko wax nag lu ma koy wax moom xam na ko bu baax. bon li ma koy wax mooy lenn bu arbitre bi soufflé na dëggal boppam man liy am ci stade ba maa koy def. ñagas kay day dëggal boppam te ba pare xam nga ni du ñagas dugg na parcelle. saa yi su ma nee la yow su ma nee la booy yi duñ dëgg duñ ma xaar li muy alerte bi may daw booy yi attanuñ ko. tey ni ma la xam loolu man maa la ko wax. tey bébé rek li may daw booy yi attanuñ ma. barki alxuraan Cheikh Tidiane xam na ni booy bi bu taxawee 5 secondes laa la wax maa ngi moom. 30 secondes la wax moom yow nga ñëw wax. 5 gars yi yéen a ngi dégg 5 laa ko may. ñëwee déggoo la ma 5. arbitre bu soufflé arbitre bu xefee rek yéen ñii du ngeen caméra affaire bi. nañ teel a taal man maa leen ko wax saa ba ngeen teel a taal. dem ñëw nag waaw jël dem la am jël dem la ma jaaga may so jor Baye Ndiaye léegi ci biir ci àll bi ci gaawaan bu leen mu yëngal waay seen baax. su leen ma yëngalee wax leen tam mooy mbooy kuy mbooy koy mboy. daa am ñoo xam ne Tiwaawoon lañ jóge waaw. ñëw biir Géejawaay waaw. di wayantu waaw. mbooy way ne leen man deretu baale la fii laa juddoo waaw. waaw dama ne fas boo gis fasoo ko jur waaye si naaru góor ñi la ñuy rawante Dëgg la. wax naa leen ko danaa leen ko wax ma defar micro bi daa xaw a kii. ah. daa xaw a cag waaw dama koy defar. waaw defar ko wax ci day leer ah. dama ne Sénégal fii woykat yi ci réew mi ngay góor ngay jigéen mbooy moo la dàq way mooy sa baay man maa ko wax jeex na ma nga réew mi noonu ñu ne muy Sénégal am na mbër mu ñëw. am na mbër mu ñëw de may ñu mbër mi ñëw. dama ñëw dañ nga dégg ay noor fi mel ne laal de. waaw gis nga gars yi ko ci fekk. borom camion suuf yaa ngi borom kaw yow soo mais ma jaaga may so jor Baye Ndiaye léegi ci biir ci àll bi ci gaawaan bu leen mu yëngal waay seen baax. su leen ma yëngalee wax leen tam mooy mbooy kuy mbooy koy mboy. daa am ñoo xam ne Tiwaawoon lañ jóge waaw. ñëw biir Géejawaay waaw. di wayantu waaw. mbooy way ne leen man deretu baale la fii laa juddoo waaw. waaw dama ne fas boo gis fasoo ko jur waaye si naaru góor ñi la ñuy rawante Dëgg la. wax naa leen ko danaa leen ko wax ma defar micro bi daa xaw a kii. ah. daa xaw a cag waaw dama koy defar. waaw defar ko wax ci day leer ah. dama ne Sénégal fii woykat yi ci réew mi ngay góor ngay jigéen mbooy moo la dàq way mooy sa baay man maa ko wax jeex na ma nga réew mi noonu ñu ne muy Sénégal am na mbër mu ñëw. am na mbër mu ñëw de may ñu mbër mi ñëw. dama ñëw dañ nga dégg ay noor fi mel ne laal de. waaw gis nga gars yi ko ci fekk. borom camion suuf yaa ngi borom kaw yow soo